asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wasallam ñu leen di nuyu leen ñaan jàmm di ñaan yàlla dolli wér si askan bi loolu ko sëyam loolu ko si àddina bi bu gisee ñu ñëw tey ak blanc rouge bi ngeen gis nii kii blanc bi mooy jàmm yi nga xam ñu ngi koy ñaan si réew moo tax ñu sol lu weex bi tey ak daal di ko ñaan si àddina bi ak yëngu yu ngi am yi nga xam ne moo am surtout diggante Israël ak Palestine diggante Israël ak Iran ñuy ñaan yàlla wis si ndox mu sedd rouge bi moom dañuy alerte rek si tawat yi seen bis mujj mooy grippe bi wàcc fan yi te am lu ma si tegtale barki démb ni yaa ngi koy jëfandikoo di gis san alhamdulilah mais bu muy am foofu na nit ñi di fagaru fuñ toll ndax war nañ fagaru si li ñuy lekk li ñuy naan fi ñuy tëdd li ñuy sol li ñuy noyyi suñu environnement nañ siy bàyyi xel bu baax ndax wér mooy lépp te dañu nekk at moo xamante ni muy 2025 2 ak 5 dafay nekk 9 soo jëlee 2025 ba léegi 45 fois 45 la kon 45 ñu daal bu ñaari yoon la 45 mooy Aadama soo jëlee ba léegi 9 boobu mooy suñ juróom day jëmal nit rek ndax mooy xool booy xool mooy suñ juróom-ñaari pax yi muy ñaari bët yi ñaari nopp ñaari paxi bakkan gémmañ gi ak ñuy ñaari turukaayu ndox yi mooy juróom-ñeent yi muy lu am solo 45 ba léegi 9 fois 5 la 9 wax naa leen ko léegi 5 nag mooy l'étoile à 5 branches ba léegi day jëmal nit rek boo tegee biddiw à 5 branches day mel ni bopp bi yaram bi ak tànk ñaari tànk nit kon ba léegi dañuy wonaat yàlla dañu wonaat suñu bopp foofu 45 ba léegi 15 fois 3 la mooy xaatimu musalasul xasaali xaatimu musalas boo ko jëlee juróom-ñeenti kër yi foo si jaar rek boo ko liggéeyee 15 daf lay jox 45 digg ba dañu fay aajo bi nga xam ne moom nga soxla muy xaatim bu doy waar ndax ñetti turu yàlla daf nekk yoo xamante ni bu si nekk dafay faj aajo mun nga si liggéey ñaan si li nga bëgg yàlla defal la ko si kàttanu kon loolu lu mat a bàyyi xel la di leen faral di jàng aussi alam taraak suuf su ngeen xëyatee suba gi ba ngeen def dara génn seen kër jàng leen alam taraak suuf lu am solo la dina la aar si lu bëri di jàng ñetti ayatu kursi ba ngay génn sa kër lu baax la day aar nit bu si mën a teg la xat jaa ko mit baax na juróom-ñaari aaya mun jeeyit aussi aaya mun jeeyit boo ko dee mën di jàng mu tàmbalee si xul lan yu sin mana ilaa maa katabalaahu mooy rien dara du la dal si kaw lu coobare yàlla julli dafay tënk si loolu di ko faral di jàng mu jeexe si mu tawaki luuna wala jeexe boo ko defal di jàngit saa yoo xëyee woon koy jàng guddi gi yàlla na la aar musal la si bépp ay bu ñu delloo si suratul Ali Imran yàlla ngay wax yonent bi ni ko fa bima rahmatin min allaahi linta lahum lu am solo la de lu am solo la waaw si sama coobare man yàlla moo tax yow nga nooy ba népp mën a jot si yow maa la defar maanaam linta lahum jooju nag faj tawat yu bëree bëri daañu koy booleeg Faatiha daañu koy booleeg aussi wa iza maritu wa huwa yashfini mooy suma tab feebare yàlla may faj muy bokk na si juróom-ñaari ayatu shifa yi benn la si ñoom nit ñi nag ma leen di wax toujours surtout jigéen ñi
ku bëgg a mucc si feebaru ween bii ñuy wax mu koy bañ a tudd sax ndax léegi fi mu ne TikTok boo tuddee tur yenn feebar yi mën nañoo bloqué bi demee bu nee feebaru ween bu bon bi rek ñëpp xam nañ ko. boo si bëggee mucc di faral di jël reenu fuddën di koy naan léeg-léeg dafa baax prévention la même bu dee soo ko dal sax boo ko jëlee yàlla mën na ko saafara. moo tax mag ñi bu ñu daan liggéey dañ daan jël li ndalahum boobu am lu ñu jël si faatiya boole ko laaya ba ma xoon wa izaa maridtu wa huwa yashfiini liggéey ko jox ko ki am jafe-jafe ween yàlla saafara ko si kàttanam. mais dama leen wax ne toujours problème ween boo koy faj da ngay teel a jug bul bàyyi ba affaire bi samp mais bu donj bi commencé rek si ngay jug laa moom nit mën na ko faj mu dañ si lu yomb mais bu xasee ak benn stade bi dafay jafe loolu baax na xam. boo gisee sax souvent laay liggéey bu ñu koy liggéey ñuy séparer araf yi ñu koy liggéey xam nga cellules yu feebar boobu dafay dajaloo pour séparer leen moo tax ñuy tas li ñu koy bindee. mi ngi mel ni liggéey tey rek ñu ne la tey jii bu liggéey jàppee nit 111 basmala baax na waaye boo koy bind ay tas araf yi pour que nga mën a dindi liggéey bi la tas bu ñu ne la cat juróom-ñaari 66 basmala baax na si muy allahu booy bind dañ naan la 66 basmala yooyu séparé araf yi pour dindi cat boobu si nit ki kon du hasard nit ki li liggéey leen di séparé araf yi du hasard mbir tax ñu koy def kon loolu it baax na bàyyi xel. même boo ko jàngee sax léeg-léeg daf ko si ndox jox ko nit ki yàlla mën na ko dimbali mais daal ak lu mën a am nañu góorgóorlu su suñu wér-gi-yaram ndax yàlla moom lu mu wàcc si tawat rek wàcc na li koy faj li nit ñi rek réere rek mooy dafay laaxatu toujours si garab gi daanaa wax ne la plante est un tout dont les composants travaillent en synergie boo jëlee garab tey ay ferñeent dafa nekk. soo jëlee l'hysope par exemple Hysopus officinalis ñun la y a le marc-10 dedans mooy ferñeent bi nga xam ne mooy tey bu dee feebar bu bon bi daal de tey feebaru sëy bu bon bi may bañ a tudd tur bi ñu ne la kat la sa nekk si principe actif si garab boobu moo antirétroviraux yi ñu jox gaa yi ñooyam kon boo koy jël day freiner évolution feebar bi ñu ne la tey haricot vert kat am na li ñuy wax si reen yi le M ferreux kooku dafay baax pour neutraliser doomu jàngoro boobu tey ñu ne la kat soo jëlee lu mel ni poire dafa may ferñeent y'a l'acide chlorogénique l'acide caféique moom it dañuy freiner non seulement doomu jàngoro bi mais dañuy xeex feebar yu bon yi accompagner yi ànd ak moom muy biir buy daw beeg ak tuberculose beeg yooyu tey ñun la boo jëlee lu mel ni laaj dafa am acide allicine ak azovène yooyu mooy principe yi am dañuy freiner kii bi donc yàlla teg jox nañu ay jumtukaay waaye nit ñi ñoo war a góorgóorlu di gën a gëstu te it di sabablu te bañ di xaar ndax yàlla mu ne boo soxlaa demal wuti boo tawatee demal faju bul toog xaar kon sabablul te am yaakaar tamit découragé ndax nee naa leen diggan feebar ak dee sore nañ nit a ngi dee te dara jotu ko nit feebar na bañ yaakaar ne dañ koy kii ñu xëy mu wér si sabablu ko mu sabablu wala mu dajale garabam bu ko war a faj ko na nit ñi dolli di am yaakaar te it di ñaan jàmm ndax lépp rek si jàmm la tënku ndax tey bu ñu demee réew mi tey am dal gii mu dal dañ daan xëy mbedd yi fees dell ak i takk der bu ñu demee ba lii amul nga xam ne dal am na nit ñi nag ñoo war di sàmm ni ñuy wax ak seen kàddu tey rafetal moom laa daan wax commencement bu ba léegi moom lay wax nay rafet rek nit ki mën nga wax sa soxla te doo tooñ kenn doo agressé kenn ndax làmmiñ dafa doy waar nga wax nit ki day wax opinion li mu xalaat boo àndul nit ko ànduma ak yow mais na rafet rek ko kenn bañu ko loolu mooy démocratie kon loolu rek lañ doon ñaan yàlla gën a dëgër taxawaay te ñii fi yàlla teg te yàlla dimbali leen ba lii ñu mébét pour réew mi ñu àggale ko jàmm ndax mooy jàmm yi ñëpp ndax yëkkatuwuñ dara loo xamante ni luy yàq la dañu jóg pour defar pour tabax suñu tabaxee ba pare ëllëg bu ñu demee ñeen ñëw dañuy àggale rek mooy li fi ñu fi jógee ba ku ne da nga tabax rek am fooyam kenn ki ñëw àggale état continuité la kon nañu rafetal rek te ñaan jàmm kon mbokk yi nii la rek léeg-léeg ñu ñëw rek am lu ñu indi baaxee ko askan wi te ñaan yàlla doolu sutura ngeen ñaan ñu nag gudd fa nag wér ndax bu ñu fi yàggee di ngeen fi yàgg te bu ñu amee di ngeen am wér jërëjëf